أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم yéen mbokk yi ñuy seetaan suñ télé YouTube bii di Az-Zahra TV comme niñ baaxoo di ko doxalee ba koor gi tàmbalee ba léegi bis bu set ak ki ñuy dalal ci suñ émission bii di jotaayu koor wala suñ plateau bii di plateau jotaayu koor gi tey nag ñu fas yéene dalal ku ñuy wax Mame Amary Diop. Mame Amary Diop doon kenn si ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngee fii nekk ci école bi def CFEE ba admis ko ba fi mu toll nii mi ngi ci yoon bi jëm BFEM di ko ñaanal yàlla def ko mu yeggale avenir am daal koy jeexal ci façon boo xamante ni si nii day sedd xol. Mame Amary ñu ngi lay jox kàddu gi bàyyi la nga nuyoo ak ñi seetaan. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bañ jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu yéen téléspectateurs Az-Zahra TV yéen di baal xaq di leen baal xaq ci weeru koor bi ñu rafetlu nag liggéey bi baax a baax kon xam naa ñu delluwaat kàddu gi Ahmad Da. tey li nga xamante ni moom nga ñu indi loon comme thème ñu war cee waxtaanee leeral ko indi ci ay leeral nañ mooy nangoo liggéey tey jii boo ñu doon wax nangoo liggéey looñ ciy waxal. liggéey dafa nekk loo xamante si dafa war ci ñun ñëpp ndax doomu aadama bi ak teddaangeem ak li nga xamante si mooy liberté dafa nekk ci la nga xamante si moo di wërsëg te wërsëg pour nga am ko il faut nga liggéey looloo tax mu war ci nit ñëpp ñu liggéey rawatina nag liggéey yi nga xamante si islam moo ko daganal li ñu liggéey day tax ñu mën a aar suñu bopp ci li nga xamante si moo di doye ak rafle yal nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wax ci benn xadis ni la an yaxtatiba ahadukum xuzmatan ala zahrihi xayrun min an yasala ahadan fa yu'tiyahu aw yamnahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen dajale ay mat def ko ab say yéen ko ci ginnaawam moo gën fuuf muy dem di yalwaan moo xam ni muy yalwaan dañ kaa jox moo xam joxuñu ko. ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wax ci benn xadis ni ma akala ahadun taaman xayrun min an yakula min amali yadihi wa inna nabiya allahi daawud kaana yakulu min amali yadihi rawahu al-Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi nga xamante si moom la liggéey ba pare am ci li mu ci war a am di ko dundee moo gën fuuf muy dundee leneen lu dul lool moo xam da kaa yalwaan moo xam ne kaa may ndaxte yonent bi yàlla bi alayhi salaam daawud moom lim daan dundee da ko daan ñaq di ko liggéeyee hadis boobu Buxaari moo ko solo ñu jëloo war kàddu Ahmad Da. macha allah tontu yi matale na leer na naññi ak tafasil yi ñu ci indi yëpp léegi ginnaaw bi ñu xamee lii lépp ci nangoo liggéey njariñ li nga xamante ni moom lay def léegi tey boo ñu doon waxal nangoo liggéey jeextal li muy def ci doomu aadama bi jeextal yu rafet ak ci société bi tey jii yan leeral nga ñu ciy indil. yooyu nag dafa am ay façon yu am solo lool bi ci jiitu mooy ñëpp dañoo war a nangoo liggéey kenn warut nekk di yalwaan ak di ñaan ak di toog di xaar ñu lay indi ñëpp dañoo war a nangoo liggéey. ñaareel bi mooy kenn warut a tàyyeel ñëpp dañoo war a jàmbaar war a ñaq. ñetteel bi mooy dañoo war a taxaw tem ci liggéey yi nga xamante ni islam moo ko daganal. ñeenteel bi tamit bu am solo lool muy man sa liggéey secret bi yàlla da cee nekk. juróomeel bi mooy bi ci mujj mooy bañ a saboote benn liggéey bu fekkente ni da ngay wut liggéey. macha allah bañ a saboote benn liggéey bu fekkee da ngay uti liggéey ñu dolli ci rek te mooy képp ku la abal bët fu ko neex ngay xool képp ko yor sa biir lu ko neex dong ngay wax doomu aadama soo bëgg am liberté lépp loo bëgg a wax nga wax ko fépp foo bëgg a dem nga dem fa lépp loo xamante ni si nii soxla nga ko ci sa bopp nga def ko ak liberté totale waaye da ngay fexe mënal sa bopp ndax képp koo xamante ni yor na la di doxal say mbir rek kooku daf lay tënk ci lu baree bari ñu fàttali rek ni alxaaji Jili Mbay milliardaire la woon daa nangoo woon a fas jom nangoo liggéey moo tax mu doonoon milliardaire te ci tamit danaan liggéey yi nga xamante ne si nii
islam da koo daganaloon. Bocar Samba Dièye kenn la woon koo xamante ni si nii ci milliardaires yi réew mi la bokk, mi ngi dund ba léegi. moom moo ko wax may dégg ci émission bu mu doon def mu ni musuma jaay lu islam aramal te monte day ay milliards la yoroon ak tooñ giñ ko tooñ. yàlla na ko yàlla may ndam parce que dañ ko tooñ. Njuga Kebe milliardaire la woon, bokkoon ci ñi nga xamante ni si nii ay donga daar lañu woon nangu woon a liggéey. ki nga xamante ni si nii moom mooy Jàllo Picc fële ca Dakar, yàlla na ko yàlla yërëm, kenn la woon ci ñi nga xamante ni si nii ay milliardaire lañu woon fii ci réew mi am na ay roykaay yoo xamante ni si nii ñoom fi ñu jaaroon ba am li ñu amoon ñun buñ fa jaaree nañ am lu ko ëpp, te lépp ci lu neex yàlla lay doon, lépp dañ koy teg ci siraatal mustaqim. xam naa ñu bàyyi ko mu joxe kàddu gu mujj ba beneen yoon incha allah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. ñu leen di gën a ñaaxal ci liggéey rawatina nag ci weeru koor bii ñu nekk. kon xam naa ñu leen la war kàddu Ahmed. xam naa ñun tamit fa la ñuy jaare ndar keppe jotaay bi yamale ko fi beneen yoon di leen jox dig daje suñ beneen jotaay koor ak suñ beneen invité ak suñ beneen thème. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees